ngir wàccaayu màggal Tuuba gu mucc ayib Khelcom production du des ginnaaw abonné wul fii ci Khelcom production te bés cloche de notification bii waral dara du la rëcc ci sunu vidéo ak màggal Tuuba gii mën ngeen a ànd ak ñun saa yu ne ak jamono yu ne service commercial Khelcom production 76 518 69 12 email khelcomvision@gmail.com. waaw ginnaaw bañ sante Serigne Saliou bu baax di ñaanal Serigne Cheikh mu yàgg fi di ñaanal sama Serigne Béthio jàmm Serigne Saliou suñu borom yokk ay leeram tasu ci barkeem di ñaanal Serigne Saliou ndigal cuun mu yàgg fi tëwér moo mboolem rakkam yëpp ak soxna Fatim Cuun magam tey mbégte mi ma am day mbégte mu jéggi dayoo ndax dama wér ni sunu sang bu tedd ba di Serigne Béthio fa mu ne tey bég na lool ndax jumaa ji koppar yu bari la ci def te lam ci jublu woon rek mooy Serigne Saliou bég ak ngërëmal Serigne Saliou waaye tey amee na ko ci Serigne Saliou muy taawam bu tedd bii di Serigne Saliou ndigal cuun sànq bi ma jugee Dakar jaar ci pénc mi sama yaram daa daw lool ndax damaa xam ne nit ñi Serigne Touba rek a leen ñor ndax Dakar fa laa jóge xam naa dëkk ba nam xate ak màggal gii nga xam ne daa tombeek réew mi am nu mu demee waaye nit ñi dañoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw xalaatuñu ni màggal gi sax des na waaye dañuy ñëw delluwaat ca tool ya dagg yitte yëpp ak liggéey ku ne xam ne ne tey du weekend àjjuma la waaye du samedi du dimanche ndax ñu bari samedi ak dimanche lañ du liggéey waaye àjjuma ji sax dañoo dagg seeni liggéey ñëw waaye lépp nag ñu ngi koy sante sunu sang bu tedd ba Serigne Béthio jàmm Serigne Saliou ndax dama ko waxoon ni ko ñun dañoo amul sax keneen ku dul yow daal ni ko ndax sama tur yaa ko tudd maa raw faw rek nga xam ne maa ngi sant buur bi daal di cay teg bayit boo xam ni dama ni ko buñ amee njariñ ci Serigne Saliou yaa tax waaw dama ni ko doon gi ndaw du tee cuun doon gi ndaw du tee manaan la jaajëf ndax bu nu amee njariñ ci Serigne Saliou yow yaa tax Sëñ Béthio tey lii ak yi weesu ak yi ñëwagut lépp mooma
ñu ngi koy sant bu baax cun di ñaan suñu borom yokk ay leeram te tas ci barkeem li ñu fas yéene daal mooy ànd ak taawam bi ba keroog ñu koy fekk yàlla na yeex waaw. ren nekk ñaareelu màggal boo xamante ni seen wute na ko. maanaam ci sareer. léegi nag maanaam yéen seen wàccaayu màggal sans Cheikh Béthio naka la war a mën a demee. mooy na sëñ Béthio daan def nañ lu ko raw Serigne Saliou jëndi na nag yaa ngi dikk mboolem lu sëñ bi daan def dana def lu ko raw insha allahu rabbi ndax Serigne Touba demee noonu amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am moo waral taawum bii ak rakkam yu baax yi mu àndal ak taalibe yi cantaakoon yi pare nañu lépp lu ñu waroon def incha allah lu sëñ bi daan def danañ def lu ko raw fuuf ci doole yi sëñ Béthio incha allah waaw liñ ci mën a jànge mooy damay wax ni lu ma am mooma suñ ma bëggee mooma buñ ma xamee mooma buñ ma dee déglu mooma te waxkat ba daa waxoon ni fonkel gi la nit ñi fonk jarta faale ñu ne ko lu tax mu ni la nga ne ba tax ñu fonk la fonkal lool te man sëñ Béthio tax ñu fonk ma moo tax lu ma defati ci àdduna rek moom laa ciy njukkal waaw lay jaajëfal bu baax a baax. Fallou kontaan naa ndax jàpp nga ci liggéey bi affiche yi nit ñaa ngi may woo rafet na jaar na yoon te lépp ginnaaw yàlla waa Khelcom production ñoo ma ko jàppalee ci liggéey bi waaye nag yéen dinañ ko àndee ba faaw na ngeen xam loolu te na ngeen ko jàpp man ak yéen ba Bercy incha allah incha allah. sant nga yokku nga doo tawte kuule nga sëriñ bi aar na la jox na la kaala gaa ni kaala gi jot na la te ëpp la yeesu la sëñ Muntaxa nee na la cun doxalal wàcc nga kaala gi jot na la ëpp la yeesu la sëñ Muntaxa nee na la cun doxalal wàcc nga kaala gi bu yégee rafet su wàccee rafet ku ànd ak sëriñ Saliou Cuun mii du am defet yaa jëfe nag cun ndigal am ca ngërëm yow jugal santati yaa am ngërëm sunu sang wàcc nga ni murid yi bég nanu ñun desagal nga noo li ñu defal neex na noo tedd nga cun sarak yi nii ñu def topp ci yow moonu saf yoonu murid bam sosoo ba léegi nii lay doxee cun rafetal yaa ci raw yow sa baay baani la yow maa la gërëm yoon li ya tax nu topp la te nee sax yaa di taaw te taaw mooy donnu baay soo ma bëggul donnu yow ku may donnu xaw ma ko man taw féex ni lii nag du sama wax sëñ Béthio ko wax ji le rek war na tax ñun ñépp topp la ku bëgg a jug dem Dakar gis oto yi jëm Dakar nga naan oto Ndar laa di xaar tarde nga fii de la léppi mujj ku nara am sens fippu dikk te gaaw jébbulu ci kanam xat gi egsi na yaanu moom ngir sa baay baanu moom sañ nga noo jënde ay sabadooro man di leer wuute naak man di naan gaynde njaay wuute naak ki njuuroo ñun sëriñ Saliou Cuun moo ñu neex ñu ngi ci yow ba faaw Cuun danga baax ay waay ni teral nganu sagal ngano sigil nganu yow sa baay ba amul moroom ay waay ni fa nga nu jële fa nu jëmee ko gën fu la neex yóbbu nu sa baay ba amul moroom te du ko am yàlla ñëppam jàmm gaa yi nañ ma teewulu ma way kii nu wóolu ak wàccaayu màggal Touba 18 safar 1442 Tawfekh Mbaye et le groupe Mbaye Woyal vous présente nouvel album njukkal Serigne Béthio di album bi noo tukkal àdduna di album bi ñëpp doon xaar un album de 7 titres
waaw Tawfekh Mbaye njukkalee ko sàngam ba Cheikh Béthio Thioune titre yi mi ngi nekk atub ngërëm Masaalikul Jinaan boroom xasida yi su ma doon oto jugal te sant ko ak Touba ca kanam ak gaay yi nañu ma teewlu album bi nag mi ngi war a génn samedi le 26 septembre 2020 disponible na ci ay clé USB à 5000 francs dina disponible tamit lendemain màggal ci cant gu mag yi Tawfekh Mbaye di def fee ci Touba Jannatul Mahwa kon nag gaaw leen réservé ci 77 383 99 99 77 383 99 99 wala nga woote ci 78 375 42 89 78 375 42 89 Tawfekh Mbaye ak wàccaayu màggal Touba 2020 dara du seet.